diaspora ana Casamance Casamance ana ñu bëgg Assom ana ñu bëgg Assom Diatta mi doful dina jàpp pat dogal lu ko judduwul ni pël fi da du doomi fas ak mbaam xoolal ñaari naaru góor ku jur mu juddu ñetti liin dooma laaj ku lakk caaxi dooma laaj ku lakk caaxi dama bëgg lëmal ana ñu d'accord neelal ma lëmalal dama bëgg lëmal tey ngente teyaati ngente yaay faalu Assom ñëw na tey ngente xoolal sama waajaa ngi nii Fatou Assom jàppal Fatou Assom Fatou Assom jàppal Fatou Assom Fatou Assom jàppal Fatou Assom xoolal yaa bëgg Assom ba mu neex ma kenn du ma tere dama laaj lu tax Assom mi la jël def ci yow nii lu mu la jaral wuy accu neex ne wuy accu baaba xoolal sa góor ka ari dama bëgg la mal ana ñi ànd ak Ramatulaay Ramatulaay fu mu féete Ramatulaay fu mu féete ki sagal 15 fu mu féete ki sagal 14 fu mu féete ku ñeme 16 bi ku ñeme 16 bi waa diaspora ñeme 16 bi waa Assom ñeme 16 bi kontaan tey sama xol daal sedd ma mënu ma la wax ndax man dara étoile boobee mooy ñun ñuy toog ci jigéen ñi tàccuwaat nañ seen bopp. voilà di leen di ñaan bu baax a baax ngeen dañu war a jóg dañu war a jóg tàcc ko taxaw ko
may bañ mu jaar ci gis naa ci département bi Malika Jaxaay lii de Yeumbeul Kër Massar Nord Kër Massar Sud am nañ fi cette délégation de la commission départementale de réconciliation. Commission bi nag mu ngi juddu ci ginnaaw fan yi ñu jógee rek mu nekk commission boo xamante ne mission bu mu am mooy fexe dajale njabootu son excellence monsieur le président de la République Macky Sall yi nekk fii ci département bu Kër Massar. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم انت الله الملك الحق القدير المتحسس بالهزمه والكبرياء المتفرد بالبقاء الحي القيوم القادر
مقتدر الجبار قهار الذي لا اله الا انت ربي وانا حق وسلمت نفسي اطلب بي تغفر لي ذنوبي كلها انه لا يغفر الذنوب الا انت يا غفور يا شكور يا عليم يا كريم يا صبور يا رحيم اللهم ارزقني قلبا قاسيا قادم دارا مهينا باكية وبدنا سيئا صابرا ويقينا صادقا بالحق صالحا توبة نصوحا ولسانا شاكرا وحامدا وإيمانا صحيحا ورزقا حلالا طيبا واسعا مباركا كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bay yooyu dama ko barkeeloo ci ministre bi Assome Diatta yàlla sàmm ñi nga àndal ba fi nga bëgg a jëmee Sénégal yàlla jàppale la ci jàppale Macky Sall fi ñu bëgg a jëmee Sénégal yàlla jàppale la yàlla bul xam benn ndox di jaay Seydou Diop booy yooyu ma doon way léegi Cheikh Omar Foutiyou moom rek la daan ñaan bu ko defee suba gi ba jant bay sow fu mu jaar ñëpp nangu kon nag yàlla ñam nooyal xol yi yëpp ci gannaaw Assome Diatta asalaamaaleykum wa rahmatullah. di nuyu madame la ministre madame Assome Aminata Diatta di nuyu chef de cabinet Sapir Mbaye di nuyu Ramatoulaye ñu lay jaajëfal di nuyu sama yaay yi fi toog yëpp ak sama papa yi fi toog yëpp di leen wax jaajëf jaaraama seen toogaay rafet na yéen jigéen yéen a ngi jongo ba yéen a ngi taaru macha allah tàcc leen seen bopp ndax tey bis bii seen bis la di leen sargal di dellu sargal ki nga xam ne moo tax tey ñuy daje fii ñun ñëpp muy madame la ministre Assome Aminata Diatta mooy jigéen ñi jàmbaar jigéen ñi am fit jigéen ñi dugg ci biir góor ñi takk sërëm di royante di defante lu ko waral injustice bi mu gis ñiy favoriser góor ñi bàyyi jigéen ñi loolu nekkul loo xam ni dafa war a continuer moom mu ne jeex na tey moom mooy ñëw fompal jigéen ñi seen rangooñ xanaa tiit nga nee na jigéen bu bokkoon góor classe ngeen ànd di jàng yor seen diplôme jigéen bi yor même diplôme ku góor ki waa luy nay ñu ne ku góor ki moom ma ngay liggéey ku jigéen ki moom man ca kër ga ndax kenn jëlu ko ndax lan jigéen la loolu dafay jeex moo ko wax de madame la ministre moo ko wax de loolu tax tey ñu dajale leen fii pour yéen jigéen yi ngeen xam seen droit xam seen devoir da ciy baax ndax gis nga sunu Sénégal bii ñun jigéen ñi ñoo ko mën a changé chaque jour ñu ne Sénégal la jigéen ñee fi ëpp mais jigéen ñee fi ëpp na feeñ nañu wane sunu fulaak fayda sunu njàmbaarte ndax jigéen ñi kat ñoo yor kër yi ñooy gérer ah ku fi sa jëkkër génn 5 heures du matin jigéen ñi lay bàyyi ci kër ga yaay bala yaay togg yaay toppatoo xale yaay leen yóbbu ñu jàng kon jaadu na jigéen bu nekkee si kër gi jigéen bu jàng yor ay diplôme jaadu na mu dem ñu jox ko poste comme moromam góor ñi nga xam ne ay collègues ñoo xam ne ñoo jàngandoo fawandoo yor na ay diplôme jàng na xelam màcc na di wax ni sunu daan d'affaire bi dañuy wax le président son excellence Macky Sall nga jàpp ko fukki loxo ak juróom ndax moom lañu am fii Kër Massar madame la ministre Assome Aminata Diatta lañu am waa léeg-léeg ma ni moom xanaa moom ministre de la femme la xanaa moom ministre des finances la xanaa moom ministre de l'intérieur la fii moom lañu xam ni kuy financé jigéen yi du Assome Diatta kan mooy jënd pompe jënd ay camion suuf di yóbbu si koñitaay yi kan la Assome Diatta waaw xanaa ministre lépp la waa léegi ñu ne amagul ministre premier ministre de fii Sénégal ba jàmbaar la de attan na ko de kon attan na ko de ndax dafa am yërmande gis nga jigéen sa moromu jigéen nga mën a jàppale fa xeex ma nekk mu dem taxawal la xeexal la dooleel la moom mii kat moom lañ gis Kër Massar ñun waa Kër Massar
nañu xam ne kii la ñu yàlla booleel ku la yàlla booleel daal ko mu jëm ci kaw nañu xam ne daal mu gën a tàkk rek. man de dama koo ndam dama koy tiitaroo fierté la ci man nee na famille parce que famille am na suñu yaay yi am na jéeg bi ndaw bi tamit ñoo ëpp problème fuuf te jéeg bu ndaw bu fa am problème sa yaay ngay dem yokk ko problème te jéeg bi ndaw de 25 à 30 ans yor nañu seen diplôme ñu ngi fii toog ñoom ñëpp mais kenn liggéeyul. Assome nag dafa jug madame la ministre dafa jug pour jàppale ñu pour dooleel ñu pour fu ñuy jëlee décision yi kawe yi ñun jigéen ñi ñu toog fa. bu leen nangoo ay secrétaire de allo oui koy seet monsieur Diou mi ngi ci biir doy na sëkk. ñoo dañoo bëgg foo président de la république di jël décision ñun jigéen ñi ñu toog fa di jël décision parce que ñun jigéen ñi si dëkk bi lañu dëkk ci Sénégal njaay gi lañu dëkk te fii bu fekkee dafa war a développer ñun jigéen ñi foog ñu jox ñu suñu dëkk jox ñu li ñu yelloo jox ñu suñu droit te yéen ñi fi toog ñëpp xam naa ne ay jàmbaar ngeen. li ma toog toppee madame la ministre mooy lan son engagement sa volonté amul dara lu muy rëccu dafay avancer ci kaw ci kalam rek moo tax dañ koy ñaanal li mu bëgg li mu yéene ñun jigéen ñi yàlla na ko yàlla taxawu yàlla na ko yàlla gunge ba fu ñu bëgg egg ñu egg fa incha allah rabbi di wax ni nag monsieur le président son excellence Macky Sall jigéen ñi Kër Massar yëpp nee nañu affaire bi Assome Aminata Diatta la moom lañ soxla ci département Kër Massar bi moo ko yelloo ndax bu fukki ñett ak góor di jongante moom dongul ci jigéen muy fi ñi fi Macky Sall tabb moom mu jël fi première ñun jigéen ñi kon gàcce ngaaraama tàcc leen seen bopp di wax jërëjëf. waa auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim ba ñu sant yàlla jul ci sang yi ñi ngi sant suñu ñaari waajur di leen wax ni asalaamaaleykum waa Kër Massar asalaamaaleykum les femmes du département de Kër Massar di nuyu madame la ministre Assome Aminata Diatta di ci teg CC di nuyu autorité yëpp ñu ne ci kaw man nag fii ma taxaw tey jii am na lu bari lu ma mën a wax mais temps bi duma ko may ci madame la ministre Assome Aminata Diatta madame la ministre 2018 nga duggoon Kër Massar ba léegi teggi woo sa tànk madame la ministre c'est une fédératrice dafa ñëw rek boole ñëpp di nuyu nag waa Benno Bokk Yaakaar di beral nuyoo waa jàppoo ak Assome yéen ni ba muy neex ñun la woon ba muy naqari ñun la woon si suñu kenn boo duñu kenn ndax suñu ministre xamul loolu une femme modeste et généreuse Aminata Assome Diatta xale bi ci yar gi xale bi ci den gi xale bi ci teggin gi xale bi ci lépp madame la ministre defe naa bi ñuy dugg si gis nga stand yooyu moo ko financé jigéen ñooñu fa toog defal leen formation ba pare boole bàyyiwuñu de daf ñoo jox suivi ñi ngi doon toog foofu di jaay seen bagage ñi paree ci loolu madame la ministre dama déedéet parewuma ci yéen maa ngi yéen bëggee bi fekk madame la ministre yow xam naa dañ lay bàyyi ak yàlla ak yonent bi sëñ Babacar 2018 ma ànd ak moom 2019 mu yóbbu ma Màkka nga ànd ak ay jigéen ñu am jom am fulla am ngor mooy ñuy toog fii jom fulla ngor kon madame la ministre loo ñu deseen dara di remercier nag son excellence monsieur le président de la république Macky Sall tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax ba mu ñu envolété indil ñu madame la ministre fii ci Kër Massar ñu dañoo sant yàlla ndax ñun suñu bët dafa leen a monde mais ba mu indee Assome Aminata Diatta fii ci Kër Massar suñu lépp a leer fii kan moo fi bëtam lëndëm yéen jigéen ñi toog fii madame la ministre ñaata kalbaas nga maye ñaata kalbaas nga appuyé ñaata femme nga appuyé loolu bu ma toogoon fii di ko wax fii ba suba du ma ko jóge ñaata femme nga yóbbu au niveau international foire ñaata femme nga yóbbu au niveau national foire
te ñu ngi fii toog dañu war a seen bopp kon ñun dañ lay bàyyi ak yàlla ak yonent bi madame la ministre yow jaraboot monsieur le président de la république dama bëgg nga jàppale ñu Assome Aminata Diatta dootal ko fii ci Kër Massar département de Kër Massar macha allah asalaamaaleykum. kon ñun ñooy société bi fu ñu toll bëgg naa ñuy fàttali ko loolu ñun jigéen waaye sur ce dañuy ñaan autorité yi teg ko ci loxo madame le ministre ñuy ñaan autonomisation des femmes mooy lan ñu accompagner leen kuy bay ñu jox la suuf ku bëgg a liggéey ñu utale unité de production ku bëgg a jaay wala jënd ñu jox la xaalis mooy financement te teg ci yërmande nag ndax boo financé nit te yërëmoo ko dafay xaw a metti madame la ministre loolu lañ lay yóbbante ci monsieur le président son excellence Macky Sall ñuy laaj renforcement des capacités booy liggéey da ngay jàng booy defar jus sax da nga war a jàng naka ngay defaree jus te liggéey bi nag liñ leen di jàngal na mokk demandé leen ko ay formation dina leen ko defal parce que elle est très généreuse te yàlla dimbali na ko nag elle est au cœur de l'action ndax président da ko wóolu waaye nag fi ñu toll il faut partir à l'arraché pour se positionner jigéen ñi xam nga lu tax ma ne leen il faut partir à l'arraché pour se positionner suñu càmmiñ yi ak suñu jëkkër yi duñ ñu bàyyee dara waaye ñooy dëggal suñu bopp ndax boo bëggee dara il faut nga def ay sacrifice nag madame la ministre bu leen waxoon fi mu jaar ba egsi fii bu ngeen amul fit sax da ngeen di daw ndax réunion yi day guddee décision yi balaa ñu koy jël jigéen ji dem bañ leen ko dee leen fekkee wéeru leen ci ñoom ndax ñoom ñooy suñuy ay jëkkër lu ñuy def buñ koy yëg dinañ ñu ngemb te buñ ñu ngembee fi ñu jëm danañ fa egg waxuñu parité xëccoo de déedéet àndandoo la ñu wax muy duyoo pas dualité maa ngi leen di interpeller ci loolu nañ leen jox seen cër ñu delloo ñu ko ci yërmande am na nag lu ñuy fànq ndax jigéen yàlla dafa def sociétalement parlant jigéen dafa am ay limites ndax suñu société xëy na jigéen dina nekk linguère dina nekk chef d'entreprise dina nekk ministre dina nekk maire dina nekk député dina nekk directrice wante tollooguñu foo xamante ni jigéen day jiite carrément jiite ay góor suñu société nangoogu ko bu ñu ko bëggee def nag il faut ñu naxante parce que loo xëccoo rek day dakk waaye nag nañu dëggal suñu bopp ci loolu. sur le plan culturel tam gisu leen jigéen bu nekk imam waaye ku fi nekk imam ku fi nekk nit ku baax ku fi nekk président de la république kuy jiite lu mu mënta doon jigéen moo la jur kon nañ delluwaat xamaat suñu bopp waaye dana ci am solo. jigéen bi mu commencé feeñ sur la scène politique am na léegi 60 ans kon mi ngi bëgg a yàgg ñu ngi traîner nag les pieds sama sister yaa ma bari borom jaxaay ñoom Awa Thiam mi la teeru fii ñoom Nabou Lay CC Mamadou Diop sama frère jàppante leen te ngeen jàppal sama jigéen ñii nga xamante ni liggéey rek la moo leen yëkkati ñu dëggal seen bopp. namoon nañ ma de mais man sama yaay ji laa nam ma ne ana ngeen képp ku bëgg Assome jugal nii waa jug leen képp ku bëgg Assome jugal maa ko bëgg maa ko tànnal sama bopp mooy sama ministre mooy sama présidente mooy sama kilifa. waaw kay DJ Sow ah ana ñu ko bëgg ku kenn toog
noonu jërëjëf léegi waa Kër Massar village ngok waa Kër Massar village dama ne dama bëgg ñëpp xàmmee kii mu Kër Massar village gi nii dañoo taxaw ci élection yi 23 bureau yëpp lañu gagné 23 bureau yëpp waa Kër Massar village nee nañu yow la parce que yaa fi def lu kenn deful Kër Massar village avec Seydou Sène suñu nga xam ne mooy suñu papa Diop wax dëgg yàlla Mamadou Diop wala jàppee ba léegi bàyyiwoo waa Kër Massar village ñu jox suñu coordinateur mu am lu fi général Kër Massar village monsieur Mandiaye Diop kaddu gàngo. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi nuyu képp ku fi nekk ñu ngi nuyu madame la ministre bu baax Assome Aminata Diatta ñu ngi am mbégte jëm fi kaddu fii ci Kër Massar di féliciter encore une fois les braves femmes de baax a baax a baax a baax madame la ministre femmes yi nekk autour de moi ñoo la votel 23 bureaux de vote yëpp ñu gagnal la ko Kër Massar 23 bureaux de vote la c'est le plus grand centre de Kër Massar du département de Kër Massar avec plus de 13 000 voix j'avoue que nous avons gagné les 23 bureaux de vote loolu nag dafa laaj femmes yi toog fii loolu nag du samay kaddu Kër Massar yëpp la kaddu jàmbaar yi nekk nañ ko duñu wax waxaat waaye li ñuy seede mooy bàyyiwoo kenn. waaw mën naa mën a ne. Benno Bokk Yaakaar du département de Kër Massar. waa Darou Messet ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di nuyu seen présidente ki nga xamante ni mooy CT Balde bi nga xamante ni wax dëgg yàlla nekk na ci gannaaw ministre di liggéey bu am solo wax dëgg yàlla fan yi rek taal na fa lumière yoo xamante ni macha allah yaa Darou Messet yaakaar naa ne kontaan ngeen ci seen responsable boobu di Dieynaba Balde ak di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo madame la ministre Assome Aminata Diatta madame la ministre jigéenu département de Kër Massar la coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo jël seen nuyoo di ko teg ci sa loxo nga tegal ñu ko suñu
merci beaucoup jërëjëf les femmes de la diaspora jërëjëf machallah vous pouvez regagner vos places maintenant. Allô? Voilà, c'est bon. Merci beaucoup. Voilà, ñu déglu. Gagné vos places maintenant. Mën ngeen a delluwaat incha allah su ko defee madame la ministre mën a def discours am incha allah su ko defee ñu mën a tàggoo parce que mi ngi bëgg a guddi voilà. oui madame Badiane. jërëjëf salaamaaleykum maa ngi nuyu waa Kër Massar yëpp. di sant kenn ku nekk turam ak santam di beral nuyoo Assome Aminata Diatta ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax ci turu diaspora Casamance ndax doom liir bu judd la Assome moo ko jur ñu koy ngénte liir baa ngi jàng dox nag ñu bokk ci biir Kër Massar association bi nga xamante ne dafa booloo waa Casamance. mbooloo mi waa département Kër Massar maa ngi leen di nuyu mes chères sœurs les braves dames du département de Kër Massar ma bëggoon nag fii ma taxaw jaajëfal leen ngir mobilisation bu am solo bi ngeen def waaye tamit jaajëfal suñu càmmiñ yi nos responsables du département ñi nga xamante ne bàyyi nañu tamit seen lépp ñor taaral suñu bés bi mobilisation bii ñu am tey nga xamante ne responsable département bu Kër Massar jigéen ñëpp a fi teew femme leader du coalition Benno Bokk Yaakaar yëpp a fi teew waaye tamit nos camarades nos frères de la coalition Benno Bokk Yaakaar du département ñëpp a fi teew teewaay bii nag ñu rafetlu ko mais jigéen nag ni yéen ñii samay naatangoo moo tax ma gën a jox solo thème bi nga xamante ne moom ngeen choisir pour ñu célébrer journée bii ñu jégleel mu nekk nag ay moment de communion ak suñu yaay yi ak suñu sœurs yi ak suñu petites sœurs yi ak suñu jàmbaar yi mu nekk moment de communion ak ces femmes leaders du département de Kër Massar jigéen ñi nga xamante ne kenn mënut a doxal département Kër Massar bii nga xamante ne département bu bees la sans ñoom bés bu tey jii lan lañ ci mën a yaakaar liñ ci mën a yaakaar mooy gën a dëgëral suñu taxawaay fii ci département bi